Sané Doudou Sané Boyar Barbar Doudou Sané Boyar Doudou Sané Boyar à droite Barbar à gauche ak ndeysaan meke doon ngeen leen jogoon jàpp le 28 mai 2024 ak ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Boyar di bëgg waa Njogoon Jàpp Doudou Sané daw na jël Barbar Doudou Sané Boyar Doudou Sané moytul Barbar Doudou Sané moytul Barbar Doudou Sané takk na ko Doudou Sané koy takk Doudou Sané daan na Barbar Doudou Sané Boyar a bega sawde ama fa Barbar